amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramareen qui est là parmi nous. sama gars yi tey damay wax nag ci ñi nga xamante ne ñooy xoqatal nit yi nga xamante ne ñi ngi ci seen liggéey di liggéey rek nga di leen xoqatal ak di leen ñoñantal rek di leen laaj xaalis boo xamante ne doo leen jox papier buy signifier na que xaalis bi lii moo tax nga leen koy laaj te doo ko ànd ak discipline boo ko koy laaj lu dul da ngay ñëw di ko xoqatal ak di ko ñoñantal bàyyi leen nit ñi ngeen di xoqatal ak di leen ñoñantal rek di leen jaay doole loolu rafetul ci àddina ndax bu fekkoon ne rek ku am doole rek won ko sa morom kon nee naa la yàlla suñu borom mii moo ñuy njëkk a woon boppam ndax saa yu ne ñu tooñ ko te daf ñuy jégal di ñu jéllale di ñu baal te nee naa la yenn saa yi nga tooñ yàlla mu baal la kon sama gars yi day leen baale di jéggale tey jéllale gars yi ngir yàlla li lay war a sool dimbali leen ñu rek ngeen bàyyi nit ñi ñu liggéey ak seen sago ndax ku ci nekk di liggéey rek nee naa la moo tax ne ki nga xamante ne mi ngi toog liggéeyu rek lu dul di fekk nit mu yor alalam rek nga di ko foqat ci ak di ko nangu kon sama gars yi I love you so much.